wan ginnaaw Tapha Mbeur la ñu jàkkaar lool Tapha Mbeur ngi dox ci kawam Siteu bu Ngor ngay arrière Tapha ngi dox ci kawam da koy cadré Tapha Mbeur Siteu bu Ngor bu nu jàppantee mu jeex lu leer laa lay wax Tapha Mbeur Siteu bu Ngor Tapha Mbeur ay dirigé Tapha Mbeur da koy cadré dox ci kawam Siteu bu Ngor ak garde gi mbay Tapha Mbeur Siteu bu Ngor la ilaha illallah ay bi combat Siteu bu Ngor mu ci saakuy Tapha Mbeur la ilaha coka samogul jàppante gu ñu ñoom ñaar billahi Tapha sës na ko ci saakuy Siteu day génn Siteu bu Ngor Tapha Mbeur Siteu bu Ngor ña ngay xeex jàppante nañ ñoom ñaar Tapha Mbeur ngay dóor Tapha Mbeur dóor na Siteu bu Ngor la ilaha illallah xale yaa ngay xeex ña ngay lewtu Tapha Mbeur Siteu bu Ngor ñamante nañu ñoom ñaar ku ne xam na looy peese mbay alburax li ñu wala la Siteu bu Ngor Tapha Mbeur jàppante na ñoom ñaar Tapha Mbeur a ngay dóor Siteu bu Ngor Tapha Mbeur doomi Ngor gi doomu Lebu bi fukki penc ak ñaari moom Siteu bu Ngor Tapha Mbeur Siteu bu Ngor mbokk yi ñaari xale yaa ngay bëre défaite interdit la ci Tapha Mbeur Siteu bu Ngor Tapha Mbeur Tapha ngay door Tapha Mbeur Siteu bu Ngor Tapha Mbeur ngay door ña ngay xeex la ilaha illallah Tapha Mbeur lu mu bëgg da nga bëgg a door mu daanu Siteu bu Ngor Tapha Mbeur ñaari xale yaa ngay bëre stade baa ngay riir bilaay baa la wax lii la ilaha illallah maam Cheikh foo ne il faut de foo ne la ilaha illallah xale yaa ngay bëre Siteu bu Ngor Tapha Mbeur laay Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur mbokk loolu mooy bëgg a xew dañuy xeexaat Siteu bu Ngor Tapha Mbeur jàppante nañu ñoom ñaar Siteu bu Ngor xale la bu mën a bëre Tapha Mbeur ngay dóor sigil na ko daw na génne jubaloo nag moom ay fi mu ko yegg Tapha Mbeur Siteu bu Ngor Tapha Mbeur tii na loxo ba loxo boo mu tee ci suuf mbaa du ko xëcc mu wàcc mbaa du ko feteer jaal faqat déedéet bàyyante nañu ñoom ñaar seen combat mënul yomb te kenn du bëgg a yóbbu defet tey ku ne victoire la arrangé waaye ndam li benn ndam la kenn naa koy yóbbu ndax Tapha koy yóbbu wala Siteu en tout cas ñu ngi ca Siteu bu Ngor Tapha Mbeur mbokk yi Tapha Mbeur ci bëna suuf mi dama de baal Tapha Mbeur jël na tànk bu Siteu ba da koy yanu da koy daan waaw daan na ko Siteu bu Ngor daanu na la ilaha illallah Siteu bu Ngor Tapha Mbeur doole
doole doxul jàmm waxoon naa leen ko doole doxul jàmm waxoon naa leen ko Siteu bu Ngor nee na bu ko kenn laal nan ko bàyyi nee na bu ko kenn laal waxoon naa leen lii billaay waxoon naa leen lii Siteu bu Ngor boo bëggee sori ci làmb baa nga bëre bëgg a Le Bordelais de 1960. Barke Alxuraanu Kariim. Le Bordelais de 1960. Barke Alxuraanu Kariim.